asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tey nag course bu doy waar ci àll bi rabi àll yëpp bokk ci maa ñu war a jaar ci ndox war a jaar ci ngi fu ay xur ak i kàmbu ak ay déeg yu bare rabi àll yëpp ci bokk tey kan moo koy gañee tey nag ñaari prix la yoo xam ne si ku ko gañee di nga am lu bëri ñaari prix rek la première ak deux ñoo koy gagné kon nag course bi tàmbali na de ñëw nañ ci ndox mi fii de moom ñi nga xam si lëkka ngoog lëkk mënu faa jaar lan mooy pexe ñi ngi diisoo ñaar ñi nag ñaari xarit lañ ñoo xam ne daan dimbalante ndimbal am na njëriñ ñi ngi waxtaan ñoom ñaar ñeneen ñaa ngi ci àll ba kii neen ko man mënumaa jaar ci ndox kii ni ko man day xaarama boot la nañ dimbalante kon dëppoo nañ ci ñoom ñaar nañ bootante dimbalante kon doog ñoom ñaar ñi ngi bootante dimbalante kon nag ñoom ñaar gis nga leen nag ñoom ñaar bootante nañ dimbalante kon dimbalante mooy jëriñaate kon ñoom ñaar gañe nañ ci seen dimbalante ndax kee mënul ndox waaye kee dimbali na ko kee tamit gaawul mu dimbali ko ci gaawaay kon mbokk yi gis ngeen dimbalante ni mu amee njëriñ kon lëg ak mbunaat gañe nañ lëg ak mbunaat ñoo jël prix bi gis ngeen leen nii gañe nañ kon dimbalante moo baax mooy jëriñ jëf course bi fii la yem gis ngeen ko lëg ak mbunaat gañe nañ lëg ak mbunaat ñoom ñoo gañe